asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV pël bu rafet mu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal maa leen di kontaanee comme ni ma ko tàmm di defee rek noonu laa ko defaatee ñëw fii Médina rue 13 angle 12 seet si ndaanaan champion muy Mbaye Gouyegui Mbaye Gouyegui kenn doot ko présenté ma ñëw fekk ko këram ma ànd ak Ibrahima sama caméraman bu ñaawul bi Ibrahima dañuy dugg ci gàlle bi ma xool Mbaye Gouyegui fan la féetee émission bi ci kaw lañ koy defee wala ci suuf lañ koy defee waaye dañ dem ba gis mbër bi rek Ibrahima dama biir sportif la ay ca bër mama national daa mel ni fii la ñu xaar Ibrahima ñu xaar koŋ-koŋ ziar delloo ziar. ci loolu ne santati wër. naka suba nice. an sa doom soo ay mu ci biir. fan la féete kay ay jëmbër maa lay ziar pël maa lay fay. ci loolu pël looy jéem a bette ngeen sant. dama lay yoon ah yoot nga ma nag ba gis ma de maa ngi nii nakamu. tudd bàyyeeku de waaw may door a yeew rek sonn. jàpp sama bopp waaw. ñu koy waxtaanee fii wala ci mbedd bi wala man mbedd bi daf may neex mbedd bi. dañuy dem café ga man moom café ga rek. waaw. kon jugal ci. doomu ndey Zarco. du sama doomu ndeyow maa ngi moom de. doomu ndey. Gotta wake up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way. The Lord need to stand up, get better warning, which makes me know where is the line, what's left to be done. Li lay boole ci lépp li tax ba duñ la fàtte yaa koy liggéey ay nelaw du la ko may li lay jox nga def fépp fu ko kenn dul xalaate every day am na tool ba war a béy balaa jant bi jóg foog ma jóg tel ko waajal ready to go. ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf comme ni ma leen ko waxee rek nee naa leen Mbaye Gouyegui kenn doot ko présenté muy ndaanaan champion doomu Réfane doomu Médina Mbaye Gouyegui ku ne xam na ne mu ngi mujjee jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Mame Balla yàlla may ko ndam ci kaw Mame Balla yàlla xañ Mame Balla ñu koy félicité. mu dëgg malaat combat diggante moom ak Zarco coow li bëri waxante bi bëri newoon naa leen bu ma seeti jee Zarco damay mbartalu ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouyegui Mbaye dinañ waxtaan ak moom ci combat am ak ki nga xamante ne mooy Zarco lu tax mu jël ko. su bëreeg su bëreeg Zarco fan la ko combat bi di yóbbu ak li ko waral Zarco wax nañu li nga xamante ne loolu la nar ci combat bi te nee naa leen am jóob la joxal njaay Mbaye nag def ne woon wax ji du bëreeti day noppi mu daal di jëf Mbaye maa ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi ak suñu mbokki internet yi à travers Baol TV. maa ngi lay fay café gaa yi nii dam day na ñëw. waaw pël ñu ngi wax ginnaaw ba nu sante yàlla ñu ngi julli ci yonent bi di gërëm sunu ñaari waajur. di ñaanal sama papa fa mu tëdd gën ko fi mu jóge di ñaanal sama maam May Ndiaye yàlla sunu borom mooy fa suuf ci kawam ak bépp julli ku mu fa fekk di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp maa ngi gërëm sama Serigne sëñ Tafa Diouf borom Boox ak Njaañ di gërëm waa Médina fi ma nekk fi ma dëkk samay xarit samay doomi ndey samay dëkkandoo di gërëm nag waaw samay lonko di susuma nag di gërëm nag fa ma dëkk waa Réfane susuma nag sama dëkk Réfane boox maa ngi gërëm képp ku deretu bawol di daw sa yaram maa ngi lay bëggee di la. Zarco mu ngi Zarco non loolu moo affaire ruube la rek day sonal boppam rek maa ngi nuyu daal képp koo xam ne deretu bawol a ngi daw sa yaram maa ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm di la wax ne seen doom am na combat Mbaye Gouyegui mook Zarco le 27 février stade Iba Mar Diop incha allah ñu ñëw jàppale seen doom
seen xarit mu ñëw duy esaat ba mu fees taximaan yi nag laa tuddee combat bi quoi sama mbokku taximaanu Baol yi. daraay fa. waaw di nuyu sama xarit Aliou sunu grand sunu lépp depuis ñu doon xale ba léegi ñoo ngi moom a dëkk mu doon grand bu baax ñu ngi koy nuyu bu baax ak sunu grand Bada futur maire ak sama doomu ndey kii nga gis nii nag bàyyi laat mi kii reer bu dugg ci sama biir bi ndakaaru ba ma duggee Bawol ba ndakaaru ba léegi moo ko jën jox ma est-ce que dégg nga ma kon kii kon xam ma ne bàyyi laat mi aw ma fayam ginaar wala lii bi jolof chicken bi mooy yi ñuy defare fëriñ yooyu pot bi la may jëndal 24 pièces laa ciy lekk tëdd est-ce que dégg nga ma maa ngi koy ñaanal jàmm sama xarit sama doomu ndey mook Babacar bu Mod Lama ak Mor Diouf ak seen mag Mod Lama maa ngi leen di bëgge baax di bëgge Mor Baye Fall sama doomu ndey borom centenaire ak Maas sama doomu ndey sama xarit Malick mécanicien ñoom Liiru ñoom Dooro sama gaay yor mëte yëpp maa leen di bëggee ayca jërë ngeen jëf comme ni ma ko waxee rek Mbaye nee naa day baaxoo buñ toogee mbër toog ak ndaanaan toog ak champion muy xuus ak ñun ci carrière bi xuus ak ñun ci li nga xamante ne mooy palmarès bi ndax loolu gars yi dañ koy bëgg te dañ koy soxla. lépp jaam grand bi. tey Mbaye bu ma doon wax carrière am ci làmb sa palmarès Mbaye ñaata combat la bëre ñaata victoire la Mbaye am ñaata défaite la am lan nga may waaw pël man bëri naa 15 combats waaw am naa 12 victoire am naa ñetti défaite waaw. 15 combats 12 victoire 3 défaites. Mbaye sa première sortie combat première sortie bi nga njëkk a def arène muy combat bëre dóor nan la demee woon sa diggante kan la woon. sama premier combat bëre dóor maa ngi ko bëreeg Sidi Diamaguène yàlla may ma si ndam waaw. nga dundee ko nag. non dund rek comme bi parce que man bëri naa dëkk ba quoi boobu fekk na ma bëri dëkk ba miin làmb wax dëgg man moom defe naa public bi ak coow ak yooyu noonu dama cee judd quoi parce que ci xeex laa doon dëkk suba ngoon bruit dëkk ba moom xam nga bruit dafay bëri chaque jour yéen a ngi groupe ci mbedd yi xeex coow yi mooy lool. waaw kay noonu la demee. sa premier défaite nga enregistré ko ci kan. ak ci ban moment nga enregistré sa premier défaite si sa ñaata combat. waaw sama 3e combat laa daanu man ak Fils de Balla buy kiri Balla Gaye quoi waaw. waaw Fils de Balla. waaw bu doon bëreeg seen moom man njëkk a daan waaw. Mbaye noo dundee jour boobu premier défaite nga ñëw nekk xale di daan yor fugg. ñu daan la premier défaite nan nga ko dundee. non boobu nag biñ ma daanee it damaa xam ne xale laa rek damaa teel a dugg ci làmb. xëy na ci kanam tuuti rek ñii ñëpp daan ma mënatuñ maa daan wala dama leen di romb ci lam amoon naa gëm-gëm boobu loolu moo tax tey jii yàlla sunu borom àggale ma fii parce que mooy loolu noonu man damaa mës a gëm ne damay doon champion waaw loolu moom dama ko mës a gëm quoi. nee naa la man damay desandi ci carrière mbër bi Mbaye ngay ndaanaan di champion tey nga ñëw bëre ak Fils de Balla mu daan la nga bëre ak rawaan mu daan la. nga bëri ak laay goote mu daan la mun nañ ne laay goote rawaan tey bokk nañ ci li la def mbër nga changer méthode changer communication changer ambiance changement bi lan moo ko waral da ngaa toog yedd sa bopp xam ne yoon bi du sa yoon bii mooy sa yoon lan moo war a changer. non loolu yëpp li ma la waxoon rek fougue de jeunesse parce que man ay kilifa topp sama ginnaaw waroon naa leen njëkke sax ku ci mel ni sama papa Abdou Assi Ale Ndiaye ginnaaw yàlla yónnent bi tey jàppale na ma ci làmb ba nit ñi di ma dégg foo xam ne bu doonu ko nag moom dina xaw a mitti sama côté parce que da ciy jàpp sama papa Dieye Sène waxi noppi sama papa Bada Dione waxaalew ma ko sama papa Daouda Sarr man ñeent ñooy samay papa Ndakaaru ak samay xarit ak samay àndandoo ñoo ma jàppale dooleel ma ne ma da nga war a doon champion fii ak fii nga war a jaar susuma sama papa Dieye dal ma yóbbu këram Géejawaay tëj ma fa ma def fa semaine wala ay 15 jours entraîné lekk tëdd xam nga tamit kooku ku lay defal lu mel noonu rek am na ci yow confiance am na ci yow yaakaar maa ngi njabootam bu ñu demee mënoo ñoo xàmme ñoom Abdou Sène ñoom Fallou yaa ma gën a xam day mel nit ñi ñoo bokk ndey ak baay kon tey ji boo amee loolu rek liy wax ji mooy nga changé xam sa bopp liggéeyaat xam ne war ngaa mën a doon dara ci dëkk bi quoi te man moom defe naa ne lépp lu waay di am ci làmb rek ci kàttanu yàlla am naa gëm-gëmu ne yàlla sunu borom mii maye
dina ma ko may parce que maa ngi ci xale la maa ngi liggéey te gëm naa ko te gaa yi ak may jàppale. incha allah ñu gis ne tamit mooy comme li ma la wax rek changement bi lépp da ciy joué ba ci ambiance ci mobilisation Mbaye boo amee combat dëgmal ko àdduna yëpp dañuy xam ne Mbaye am na combat Mbaye da ngay jaay combat dëgg neexu mu feeñ ci sa diggante ak Mame Balla tey combat bi nekkoon combat choc nga génn si réussir ci combat bi ñu koy encouragé waat te di leen wax ni que làmb noonu la. bu la bés jotee moom yàlla day am ko muy àndal am koo xam ne jour boobu da ngay xaar nga ñëw prouver sa diggante ak Mame Balla changement bi public bi tamit ba tey loolu foofu nga xuusee Mbaye. ambiance Mbaye. waaw bawol bi ñëw. bokk ci làmb. non bawol bi ñëw bokk ci làmb bi bawol ak Medina man ñaara ma seq bawol ak Medina xam nga ñaar ñooñ moom mënuñu la seq ngay yaa ma gën a xam. ngay bañ a dund ambiance xam nga Medina moom fi la ambiance ëppee. ku ko weddi laajal waa couvre-feu ba rek ñëpp a toog seen kër ñu génn yëngal ba mu saf-sap ñu dugaat est-ce que xam nga li ma la kon tey jii ñun dañoo nekk ay xale yàlla sunu borom def ñu ñëw Medina mel ni ñu bokk ak ñoom ndey ak baay man bu ma duggee léegi ci biir Medina fii mënoo maa xàmmeek ñoom xam nga li ma la wax su ma duggee Bawol mënoo maa xàmmeek ñoom kon loolu tey jii dëkkin bu rafet la seq ak gaa yi jàmm mooy loolu lépp rafet. moo tax tey jii bu ma jógee ñëpp jóg fi mu ne nii combat bi le 27 février bi ñëpp a koy yàkkamte ñëpp Medina tout koo wax mu ne ma combat bi na gaaw ñëw xam nga li ma la mais le 27 bu jotee ci kattanu yàlla stade Iba Mar bii gis nga ni ma ko defoon contre Mame Balla bii xëy na damay mujj borom billet yi jaay ba jeexal dootut am lu mu jaay. mais gars yi nee nañ da ngaa am wërsëgu di bëre Iba Mar. secret bi lan la Mbaye. non parce que tey jii ñun Iba Mar boo nu fi tëggee mooy gën a doon sa arrangement. parce que ñun ay bawol lañ dëkk Medina te ñun ñoo moom fii Zarco moom li ma koy ñaan rek yor na ay xaritam ak ki ñu koy supporter nañ bañ a sonal seen bopp di ñëw di dagg seen xaalis wala yooyu non xam nga li may waaw stade bi moom engagé naa ko ticket yëpp jënd naa ko bu mu sonal boppam sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye nee na ma billet yëpp xoolal ñaata boloki billet nga bëgg nga dem jël ko ma fay waa ji mu féete boor jéey waxumay waxam dama koo jëlale kooku moom la muy defa gën a garaaw lépp sama papa Daouda Sarr kooku waxi noppi nee na ma Mbaye ma mu ne ma waxal loo bëgg kon moom waxal loo bëgg mooy xoolal loo bëgg ma defal la rek waaw bàyyi laat mii rek maximum dina laal ñaari bolok sama xarit bi borom reer bi nee nañ xale bëgg-bëggam la xam xale bëgg-bëggam merci noonu la demee nag yaa ma gën a xam maam góor Sam xaaral dina ñëw ci gërëm bi maam noo déglul maam góor Sam kooku la bàyyi laat day laal ñaari bolok maam góor Sam laal ñaari bolok maam góor Sam combat bii moom maa la ko ñaan rek boo laalu sax ñaari bolok moom maximum laalal ma boloku biyee loolu maa la ko ñaan sama xarit sama doomu ndey maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm maam góor Sam waaw kooku kenn du moom macha allah sa buntu kër sa kër laa la jëlee génnee la amaana tey da ngay pause toujours entraînement Mbaye naka lay pratiquer entraînement yi gis nga démb jëli naa sa adversaire mu nekk ci salle bi di rey boppam ndax nee na combat bi xare badar la Mbaye si say séance entraînement nooy pratiquer da ngay dem salle da ngay dem géej da ngay dem din naka la Mbaye man moom ba ma dem Mbaye ba léegi benn entraînement laay entraînement 2 séances laay entraîné 3 séances gaw ma ne dama koy def lu bëree bëri léeg-léeg rek damay xëy suba damay dem saal wala ma dem géej mais nag combat bi entraîné wu ma ci saal combat bi géej Grand D Colobane kasarna bi loolu laa ci entraîné weñ moom dama ko tege côté. lan moo tax. non parce que combat bee ko laaj combat bi waa ji nee na dafa mën a bëre dafa bëgg bëree daa bëgg a xeex daa am doole dama ko jee bëgg a fekk si rek lépp lu mu ma woo rek ma fekk si ko ci. xam nga man xale laa. boo ma wooyee dara ma daw ci rek xëy na dara newut ci man léegi nag ma bëgg lim may woo ma ñëw fekk ko ci. maanaam ci lum la woo merci muy bandeek baax ak baay faal ak yëpp lu ma woo rek ma fekk si ko ci. d'accord Mbaye jógee ci victoire Zarco gëj a bëre lool Mbaye jël Zarco. tey jël bi nga jël Zarco boo ñu doon leeral lan moo tax nga jël ko. dafa am fu mu lay yóbbu. sa yoonu làmb la. lan moo la booleeg Zarco lu tax nga jël ko wala xaalis moo leen boole coowu làmb la lu xew. maa ngi nuyu waa Petersen Sandaga
centenaire Colobane sama mag yi ne Colobane yëpp maa leen di nuyu ñoom sëñ Modou Ngom sama mag Gas Cheikh Ousmane Balla Mbaye ñoom Ousmane Ngom Assane Ngom sama mag yi ne foofu yëpp sama doom baay maa ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi may jàppale di ma defal lépp te sama ñaar dërëm dugg ci Cheikh Thiaw sama doomu ndey Sandaga it maa ngi koy bëgge bu baax Mor Talla Fall Sandaga Abdou Tall Abdou bu xarañ loo maa ngi koy bëggee combat bi Zarco li tax ma jël ko sama grand la moo ma jiitu ci làmb xam nga li ma la wax def fi loo xam ne defu ma woo tey jii bu ma ñëwee jël ko di bëreek moom rek sant yàlla man bërki de moo njaay laa dugg ci làmb ñëw naa ba tey jii defe naa képp kuy dund làmb rek xam nga Mbaye Gouyegui kon sant yàlla liy wax mooy ma jël ko rek def fulla ak fayda daan ko dem si kaw. te dina yomb dina yomb. non yomb lu yomb amul ci àdduna te bëgguma sax mu yomb sama digg. ni nga ko waxee dafa xaw a yomb ñëw jël ko daan ko dem sama. daan ko moom ci kàttanu yàlla dina am incha allahu rabbi daan moom xaw ma lan mooy am mais daan ko moom dina am. xeex dina am te dinaa ko daan ba toog ci kawam. xeex dina am. xeex dina am. bëre dina am. naani ndox ñëwaat dina am. déggoo ma de Zarco moo la gën a xam ne dina dem naani ndox ñëwaat loolu moom moo la ko gën a xam. mais dama ko laaj ne ko Mbaye nee na da lay duma da lay daan mu ne ku dul yow sax munu koo duma ba di ko daan. non Zarco te dina yàq sa kanam bi. dégg nga ko wala déggoo ko. sama kanam gii ba ma juddoo ba léegi nii la mel. est-ce que nga man xeex naa fu ne nit mosuma xaaj nit mosoon na niwil sama yaram te man yàlla sunu borom sax def na sama deret du génn bu ñu doon xeex fii ba suba mënumaa gaañ ma wax la ko tey pour mu sonal bopp. waaw mais non loolu moom naturel la ci man sama deret man du génn day sonal boppam rek bu ñu doon bëri fii ba suba mënumaa gaañ na dëggal boppam ma dëggal sama bopp xam nga li ma la wax. nee na boo yaa ngi doon dégg pël yi mu doon la. dégg nee na boo jàppee mu jàpp te yow doo jàpp sax da ngay bàyyi. da ngay bàyyi ba sa biir néeg. boo bëggee mu fekk la. ma ne ko néeg bi bokk si. man daal li ma la mën a xamal am naay mbokku pël am naay mbokku séeréer am naay mbokku njaago xam nga li ma la wax bu ma jaxasee kenn man xasuma kenn ñëpp dañ may ñaanal moom mag la gars yi dañ ko fàtte te man pël ñëpp kuy dund làmb da ngay yàkkamti combat Mbaye Gouyegui te bu la 27 di nga ci xam dara. mais moom nee na nga ko war a sant gërëm ko. non lu ma koy sant gërëm ko comme. ndax coow li moom nee na moom moo. yow man mii de ba nga ma xamee ba léegi ci coow nga ma xam coowal jàmm nag moom nag xëy na mën nañ ko am ci coowal leneen xam na leneen li muy def. ñun de xamuñ ko. waaw moom xam na ko man néewatuma fi di détail di wax ak yooyu nit ñi di commentaire di lay yab ak yooyu. est-ce que xam nga li ma te bëgguma ko ma yab man ñi may man dañ may na léeg-léeg nit ne man ni commentaire yi nee nañ lii waaye man moom yooyu boo ma ko waxee sax damay bëgg a jooy fi ma toog parce que tey ji dama xam ne man moom ku jàkkaarloog man rek wax ma li nga ma bëgg a wax ma lijjanti ko man vite fait. ku la yab daa fekk ngay nelaw. merci ku may yab rek da ngaa toog fa nga toog yor sa téléphone bind lu la neex mais maa ak yow bët ak bët doo ma yab parce que yoruma kanamu ñàkk fayda gu ma nit di yabe man moom yaa ma gën a xam instant sax du ma fa ñëwee du ma siiñ ay bëñ xanaa damay toog nii ci caméra yi rek xaw a bége nii gars yi ree affaire yooyu noonu. yóbbante ka koy jot. waaw yóbbante ka koy jot mais nag sant yàlla rek am na ñoo xam ne moom defe naa loolooy seen métier xaar nit dugal vidéo am nga bind lu la neex parce que it Sénégal it ñëpp mënuñoo bokk bëgg la man moom maa ngi sant yàlla. ñi ma bëgg daal gëm naa ne ñoo ëpp ñi ma bañ maa ngi sant yàlla bu baax. waaw Mbaye combat bi bu doon tey jii nii dañ la woo léegi fii nga toog ne la ci kanam la pare nga. combat bi comme léegi nii man de pël bu ma pareetut xaw ma nag lu may def. moom de nee na buñ ko ne woon léegi. combat bi déggoo ma de combat bi ñëw na di man chaque jour maa ngi contact sama mag Tafatine mu ngi ñëw simmi ku takk ngem maa ngi moom rakkam Njaay Tine ñoom yëgsil sama gaay sama waa écrit sama booy ñoom Moussa Guy ñoom Talla BM ñoom maam Cheikh leer sama booy bi bul maam Cheikh ñoom ñëpp maa ngi ñoom a ngi contact bu ma jëlee luur jël lese su ma jëlee luur jël lese contact chaque jour. man moom chaque jour nii buñ la woowoon de pare nga. barke Alxuraanu Karim pire léegi ma toog ci dën bi suuflee léegi ci kawam ma toog ci dën bi mënu ci dara. nee naa ko Mbaye day sempi waate day buddi ba ci kaw baraake. mu ne yow loolu daa am ñoo koy def. du moom nga koy def. yàlla mi nga xam ne daal moo man te mooy maye. bul juum de nga moom daa juum. yàlla mi nga xam ne moo man te mooy maye. du ma juum pël lii dama ko miin caméra yi
micro yi bu kenn juum di ma tudd. gars yi dañuy toog ci micro yi di lox maa ngi mel ni ku toog sama kër fi mu ne nii man fi mu ne nii caméra bi dérangé wu ma de. kon ba muy wax di ma tudd daa daa yow yàlla mi nga xam ne moo man maa ngi koy ñaan moom mi yor ndam mu may ma wér ak tal ak fekke may ma ndam ci kaw Ajuma Diallo. Ajuma Diallo tudd. yàlla mi yor ndam yàlla na ma yàlla may ndam ci kaw Ajuma Diallo boo bëggee sax ma wax la turu yaayam. non man loolu du ma jaaxal. na ma yàlla may ndam ci kaw Ajuma Diallo yaayam maam Marème Ba est-ce que dégg nga ma xanaa looloo gën a dee. suñu yaay moom génnee leen ko si. yaay mënu cee ñàkk a bokk de yaay gi moom jàpp ku gaaw gi ci la gaawee. saa bu ngeen di bëri am na ñoo xam ne seen yaay dañuy feebar. génnee leen ci mairie. xam naa turu yaayam ak aw turam yëpp loolu. turu yaayam lan moo ci yoonam. loolu ci yoonam day tax affaire yi gën a gaaw a jàpp rek xam nga ñun moom mënuñ neex ñun moom. doom day gën a jege. gën a jàpp rek turu yaayam maam Marème Ba la tudd moom Ajuma Diallo. le 27 incha allah lan la Mbaye Gouyegui di indil Zarco alxatir xare badar jixaat bëre lan koy indil. le 27. incha allah man le 27 daal maa ngi ñaan yàlla mi yor ndam mu may ma ndam. ci di nga ko indil dara nag. mu am may ma ndam. Zarco moom li ma ko indil lépp mu ngi dépendre ci sama papa Bada Dione rek defal lii ma def ko Zarco bu dee damay daw ba daan ko sax damay daw ba daan ko. Bada Dione moo lay jox kele bi ngay bëre. waaw ci kattanu yàlla bu dee damay daw ba daan ko sax damay daw ba daan ko. nee na day yàq sa kanam gi. déggoo li ma la man sama kanam gi mbindeef mu yàlla sàkk mënoo koo yàq. moo tax Mbaye xanaa du xeex ngay def. non déglul booy xeex nag man yàlla ànd ak man xam nga bu yàlla ànd ak yow it nag doo tiit doo ragal nag man fi mu ne nii yàlla sunu borom moo ànd ak man est-ce que dégg nga ma man maa ngi ñaan yàlla daal mu may ma wér ak kàttan rek ba jour ba. est-ce que dégg nga ma man du ñii laay bëreet Zarco yi ñi ma war a bëreet xam nañ seen bopp te pël nag tamit nag ay xale topp sama ginnaaw te ñi topp ci sama ginnaaw dañ ma gëm est-ce que dégg nga ma yaakaar ma doyloo ma xam nga li ma la xam ne waroonoo mën a am champion comme ni nit ñi amee champion roi des arènes bu ko sunu mag Tafatine jëlee bu doyalee dal may jox wala mu jox Buur Sine wala mu jox Kéwél wala mu jox Nokia wala mu jox Njaaxum wala mu jox Mod Séréer champion yooyu ne Bawol est-ce que dégg nga ma wala mu jox ñoom Tonnerre 2 yaa ma gën a xam wala ñoom Mor Kankang boo yooyu. Zarco nee na da ngaa bëri wax. non ñun dañuy sant yàlla ñun moom taxawuñu fenn di wax ba nit di nu jéppi li ñu war a wax rek la ñuy wax lu ñu war a wax waxuñu ko làmb lañ am danoo war a wax dañ ñoo fay diggante bi pour ñu wax mais man moom ku ne xam na ne lu ma mës a wax it bu jëf jotee jëf naa ko. kon loolu moom aw ma leen lu ma ciy détaillé. combat bi jëlu ko woon au sérieux mais ba mu demee ba xam ne yow da ngaa bëri wax ci la jël combat bi au sérieux. daa jël combat bi ñu ne ko ki nga jël xam nga ko wala xamoo ko mu mujj xoolaat xam ma bu baax door a jël combat bi au sérieux. nee na yow yaa xamul ci li nga dugg ndax yow da ngaa signé contrat bi liiroo yow liiroo da ngaa signé. non lan mooy liiroo signé moom. ko da nga am avocat. dafa dof xamul ne Abdou Aziz Ale Ndiaye sama papa sama xarit lépp moom la di. moo ma woon Mbaye ba ma ne mu ne ma combat bi taxaw na man aw ma ci baat ma ne ko yow loolu du ma ci teg baat tamit. kon daa juum. moom moo juum moom fi mu ne nii mu ngi woo Aziz di ñaan ndimbale yëpp nee naa Aziz boo yoree 250 millions ko may nga jàppale ko rek dimbali ko te yàlla tax mais bu ko laal 1 million bu ko jox 1 million 500 bu ko jox 2 millions loolu day bëri ci moom laal ko 200 000 wala 250 000 mu ubbi seet fu mu aw. ak i mbokkam boo ko joxee sax da koy lekk wala mu yóbbu ko ci kii yi. mais moom nee na sa xaalis bi ngay fay maara yi dañ lay nax. moom gàllaa jàpp. wax dëgg fa Zarco du sarax tamit. wax dëgg fa yàlla de li ma def ci combat bëri na torop. billaahi wallaahi taala li ma yor lépp def naa ko ci. billaahi wallaahi taala li ma ci def. kon yow da ngay confirmer gars yi li ñu wax nee nañ làmb ji si mystique nga ko teg. waaw ci mystique laa ko teg yàlla na ma ci yàlla jàppale. ci mystique bu dee mystique day jàpp ab tànk wala lan sama loxo yeey jàpp mooy def li mu war a def di ci mystique laa ko teg jërëjëf làmb ji daal pël def naa ci lépp fépp fu may yaakaar ne bu ma fa demee am ndam dem naa fa te maa ngi yaakaar yàlla mi nga xam ne moo yor ndam yàlla mi man kese laay ñaan man mënuma dara jaam laa xeebu mais dinaa def lépp li ma war di ñaan yàlla may ma ndam
waaw kay. nee na góor day am bàmmeelu biir lan ngeen sekk li tax mu ne góor day am bàmmeelu biir am na yoo xam ne affaire business la ci suuf la warta génn li ci suuf la mais bu warta génn nee la moo tax ngay génne li ci suuf. xam nga nee na nit day am bàmmeelu biir man aw ma bàmmeelu biir. aw ma bàmmeelu biir Pël ah. tey bu ngeen dajewaatoon bu waxee suuf nga wax ci barke Alaaji Fallu Mbàkke bu waxaatee lii ma wax lu gën a garaaw lool. wala yow xamoo ma Pël man lijjantiwu ma nit de man li ma intéressé donc laay lijjanti dem sama yoon point man laajal ñii dañuy ñëw naa ma nit ñi nee nañu lii waroo wax lii ma ne ko ñooñu lay wax nañ ma woo téléphone ku ma ci tontu dootoo ma woo ci àdduna est-ce que dégg nga ma li ma wax man la intéressé. xooloo lu neex ni li la neex nga. merci man xooluma lu xam lu ma lu neex samay fan si laay xooluma lu neex sama benn fan si man sama fan si yëpp lu ma wax ànd nañ jeeg man parce que am nañ ne lu tegu ci yoon rek laay wax ñeneen ñiy wax nag dañuy jéem a naan sa fan si lañ te dun sa dara laan mi léeg-léeg mu ñëw ne ma nit nee na lii ma ne ko kooka bul ma woon directement bu ma ko tontoo dootu ma woo ci àdduna. day toxu parce que man moom lijjantiwu ma kenn man samay supporter laa lijjanti ak ñi ma bëgg sama yoon ci keneen lu waay wax baax na kese maay ñaar gërëm waa Touba nag. mais yaa ngi Zarco dër bi la man loolu ma jaaxal. non Zarco moom maa ngi moom jàmmantaam ba keroog may toog ci dën bi jóg mu jóg faxasu ñibbi ma ñëw Medina Sibile ak Bawal ñu ne ci jàmm bu boobaa ma toog ne sama grand la maa ngi koy jéggalu yaa ma gën a xam point looloo fi am di. mais gars yëpp nangul nañ Zarco athlète am gars yëpp nangul nañ Zarco ñeme entraînement est-ce que yaa ngi sóoraale. Zarco nekk benn koo xamante ne du moom làmb du ci xalaat loo ko jox da koy jël. athlète goog ñu ko nangul nag moo tax ma bëgg mu naani ndox ñëwaat dina bëri de Pël. billaay wallaay salaahi di nga bëre. te di nga bëre te di nga naani ndox ñëwaat. fii laa la ko waxee nag. maanaam kon su ma ko déggee. di nga dem ba ca sa entraîneur jàpp sa oom yi sëg. déglu ma ne ko biteelu ndox bi na ñëw. booy bi ndeke ne nax na ma ni mu mel nax na ma. loolu maa la ko wax nag def ko teel ko def sa bopp ndox moom mënoo koo ñàkk naani ñëwaat. wala di nga jël coup dina jël ay coup ba ne lii lan la. di ngeen jëlante ay coups. weccet wu sew wi ci suuf mooy lool. non dégg nga weccoo am Diop joxal Ndiaye. Zarco mag la mais maa ko gën a muus. kon da ngeen di fas yéene jokkomaat yor jokkale. am Diop andi Ndiaye ba kenn xalangu te xam naa ne mooy xalangu sax loolu kay maa la ko. moom nee na da lay dóor nga daanu. mënuma dóor mën a dóor nga daanu. dóor mu daanu dóor mu daanu daa ñu koy def dóor mu daanu dóor mu daanu. dóor mu daanu ko amul ñaanu waajur la ñuy dóor nga daanu. man kenn du ma dóor ma ah man sama yoon newut ci kenn man moom dóor mu daanu gi kun dóor nga daanut li xoolaatal sa bopp mais man dama am ñaanu waajur kenn du ma toroxal ci làmb. ñëpp am ñaan nag. mais dóor yi am na dóor da lay dóor am na nu muy dikkee si yow. ñaan day am rek yàlla nangu wala xamoo lool waaw kay man nag de saa bu ma ñaanalee yàlla nangu. Mbaye posal tuuti ma laaj sa grand deux mots. Gannaaw ñu ngi lay ziar. daloon nañ la ziar Paul. Mbaye nee na gannaawam nga ngeen yàgg lool nga xam ko xam li nekk ci moom mu war a daje ak Zarco te yow xam nga Zarco lu waay gàtt dégg xam ne Zarco def na dara ci làmb ci diggante Mbaye ak Zarco nan nga préparé sa booy. mais Zarco fi mu dal baaxul daa war na lam feneen fu gën a nooy xam nga lam boo ci géejee dem ba lu yàgg nga ñëwaat di ngay xool fi lay jàllale nga dem fa. mais fi mu dal baaxul de. lu leer fii du yoon. non Zarco daa mën a téye booy bi. daa juum bu baax sax. mais man Zarco nee na Mbaye daa juum yow nga ne Zarco dafa juum. non Zarco moo juum parce que damaa xam ne li muy ñoddi booy bi bu boo awale ko feneen booy bi de koo gën a pare ci loolu fuuf bu dee affaire de wàgg lay jaay di dem foo mës a gis mbir muy dem signature di gën a paaka Zarco normalement warul doon a béré. non loolu du paaka de. lan du paaka. non loolu du paaka. ah bon. benn affaire la rek. gaa yee ko foog paaka. Paul yaa ngi jàppale Zarco de. jàppale ko kenn. nekkoon na dal jàmm. booyu ko gën a wàggal la jël. te après lay comprendre loolu. après combat nee na bandi géew la de. Zarco du dara. bandi lameñ. ah bandi lameñ. barki borom Touba Zarco bandi lameñ la fis. day nappe. day xoteku li muy def xamu ci dara.
Zarco du dërëm yaay booy. kon maanaam bu indee xeex comprendre ban xeex foo mës a gis Zarco door mbër. gënal ma combat Zarco bu mu xeexee amut. mais bii mun na ko commencé ci Mbaye. waaye ban Mbaye Zarco bu xeexee ñibbi bu yàgg. jël bu rëy la ñu koy daan Zarco mënul téye Mbaye na nopplu rek. waaw combat bi nee na da koy naani loolu. déggoo li ma la wax lu gën a pire loolu sax mën na ko caa dal moom Zarco. mais moom nee na day doon Mbaye mu daan. day wax Zarco mos da doon mbër mu daanu. mbër mu mën a xeex ak mbër mu mën a bëree. ak mbër moo xam ne nii dar rek Zarco mënul sax a bëree dooleem lay utiliser rek te amatul doole li nga doon utiliser nag boo nee ba ñàkk ko nooy ñëwee xam-xam ak kalkin dong nga fay nekkee de. jaajëf. maa lay ziar. maa lay delloo ziar Paul. ana ci loolu. ñuy sant yàlla bu baax. doomu yaay Mbaye. loolu dafa leer Mbaye sama doomu ndey la sama xarit la. nee na ami d'enfance ay ami d'enfance. waaw loolu moom lu yàgg la moom. waa as ba léegi. moom ku ko bëgg ma. ku ma bëgg ko loolu suñ borom moo ngeen a bëggante daal. dañoo bëggante barke Sëñ Bamba mais nit dafa doon nit koo xamante ni aussi su waxee dara nga ñëw wax ak moom day d'accord danaan lii dama koy bàyyi passe boobu da koy tourner moom parce que boobu ba léegi ñu ngi koy laaj ci passe bi mu waxoon mais waxatu ci. waaw neex a waxal daal. dafa neex a waxal carrément mais bu tàngee moom neexul a waxal mais bu ca jógee moom boo waxee day dégg moom te moom aussi mag mën na koo déglu xale mën na koo déglu. xale la déretu xale bi bu yëngoo rek. non déretu xale bi moom bu yëngoo man mii sax damay bëgg a bàyyi mu set moom parce que bijin beeg yëpp la lay bëgg a jam dama lay jam de. jënd galaas. bari boo jëndut galaas mën na laay laal bijin bi te moom yàlla xam na ne ñi koy bëggee dafa bari. billaay walaay wa taalaay parce que bi mu xawee waxanteeg Zarco rek moom comme li mu wax rek mënul wax ci suuf moom boo ko waxee tey ci suuf ci kaw la lay wax moom xamut yooyu noonu bari. amul ay ngunu ko. billaay comme nit ki moom bu ñu xamee ne sa nit la bu waxee dara dañu lay woo naan la sa waay nii sa waay ne mais man nee naa leen Mbaye moom jikkooj bala gay dee la yor rek bu ñëwee ci lamb moom mu ngi ci lamb mais bu nekkul ci lamb moom boo ko rombee ci mbedd sax doo ko jàppe mbër yàlla xam na ko. yàlla leen yàlla defal jàmm mais nag Zarco nee na day dóor Mbaye mu daanu. ay wax la rek Mbaye kenn mënu koo dóor mu daanu Zarco sax man bi ma gisee muy bëre ba léegi mosuma gis mu dóor mbër kon nan lay dóor mbër mu daanu. da ko commencé fii de. non loolu c'est faux passé na lii passé na yàgg na passé na. ma nee na day bëreloo Mbaye yàq kanamam. Mbaye xele la Mbaye booy xool fii mu nekk ci làmb nii amul benn xelem boo xamante ni maase na ak moom nekk fii ci làmb yàllaa ko dimbali barke Serigne Touba ak jomam ak. ñëwal ci yàq kanam gi laa wax. non loolu du ma ci détail parce que Mbaye boo gisee kanamam nga xam ne ba mu dalee bëre ba léegi ku bëre ay ñaata combat 13 combat wala 15 ku ko bëre sa kanam mosul toj mosoo dem ardo kon xam nga ne boo amee benn mbër bu mosul xeex. mus na fee ñëw mosuñ koo dóor mu daan mu ñëw ñu dóor ko mu daan. mus na ñëw mosul nàcc mu ñëw ñu nàccal ko. non bokkul waaye génnal ci wax jooju yooyu. non bokkul bul jaawale lu bokkul Mbaye comme li mu la wax rek ñaan boobu mu la wax ne dama ko am jàppal ko loolu bu baax a baax ku am ñaan kenn du la gàcceel ci biir boobu. tey le 27. tey le 27 dina mel ni. Tufe Jaan xam nga Tufe Jaan. saako aw saa non Tufe Jaan day raw loolu sax le 27 du yomb. barke Serigne Bamba Mbacké xam nga bii passé rek waxoon naa ko nee naa leen lii passé na mais bii gën a passé sax bi jàll bii romb nañ ko bu yàgg. bii dina neex dina yëngu. non day romb foofu. dina neex te du jeex. Mbaye rek gën utali esaat Iba Mar àddina topp ko àddinaa koy bëggee nag àddina gépp ay ñëw barke Serigne Bamba billaay du caaxaan. ngeen wërsëgu Iba Mar nag non Iba Mar bi rek ay dégg Iba Mar bi sarax bi daa yomb nag dañu koo téye. Iba Mar dañoo téye sarax bi. Iba Mar daal kon nañ ko jox Baol Mbaye nee nañ lu duuf ci nag bi xajul ci cin bi te yaakaar naa li ñu war a wax lépp wax nañ ko léegi dañuy xaar ba le 27 ngeen yéegali contrat bi di la ñaanal jàmm di ko ñaanal Zarco ba jour si incha allah que le meilleur gagne ma bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV nga gërëm ku la neex sant ku la saf woo sa gars. waaw Pël maa ngi lay gërëm yow itam nga doon nit ku baax yow amoo benn problème doon borom baax yaa ma gën a xam yaag sa patron Assane Ndiaye leen rek ay problème am de nay baax na taalu bi Serigne Touba la kenn gënu ko mais daal du laal poos loolu rek mooy problème am. waaw mais maa ngi koy ñaanal sama papa la sama xarit la moom lu ne laa koy wax maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax
di nuyu nag sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye du ma taay di ko wax maa ngi koy bëggee di ko ziar di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax ak sama papa Dieye Sène ak sama papa Daouda Sarr aw ma fayam maa ngi koy bëggee bu baax di ko ñaanal jàmm di bëggee képp kuy bëggee Mbaye Gouyegui maa ngi bëggee bawol yëpp képp koo xam ne deretu bawol mu ngi daw sa yaram Mbaye Gouyegui ngi lay woo ci sama combat maak Zarco le 27 février stade Iba Mar ngeen ñëw jàppale ma ñaanal ma yàlla defal ma ndam di woo waa Medina képp ku deretu Medina di daw sa yaram maa ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm maa ngi nuyu sama xarit Baye Laat mi sama doomu nday la Baye Laat kii bu dama ne la mën a wax ci moom fii ba suba du ma jóge yor naa lu ma jënd reer yor naa lu ma jënd lekk mais chaque jour dana ma sa xaalis lekk ko nga def ci leneen ginaar entier la may jëndal ma dóor ko est-ce que yaa ngi may dégg non damay wax rek Baye Laat sama xarit la ama tey ji nit ki nga àndat muy génn xaalisam di jënd xaalis ci xol la sax kuy génn xaalisam chaque jour di la jëndal lekk doom nday kook da nga ko war a gërëm boo taxawee ci caméra yi man nag lii may gis du ma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko de. Ndiaye nee na ku gërëmul nit doo merci maa ngi gërëm Aliou sama grand sama lépp ak futur maire Bada futur maire maa ngi koy bëgg bu baax di ko ñaanal jàmm yaa ma gën a xam sama joueur yi waaw leer samay joueur lañ samay doom nday billaahi dégg nga xam nga lii yombul quoi Medina ñëpp gaañ ñëw bëgg la joueur yi ñii nga xam ne ay booy lañ dama leen di ñaanal rek yàlla def leen ay pro ci barke Alxuraan di nuyu sama Baye Fall bi borom café gi maa ngi nuyu sama doomu nday Babacar bu Mod la ma Cheikh Thiaw Sandaga Mor Diouf Magam maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm Mor Talla Fall Sandaga maa ngi koy bëggee maam Góor Sam maa ngi koy bëggee bu baax di ko ñaanal jàmm maam Góor Sam dal may jàppale xaalis ci xol la sax képp koo yëkkati di la ko may di la jàppale rek xamal ne kooku bëgg na la maa ngi ñaanal maam Góor Sam yàlla sunu borom defal ko jàmm defal ko tawféex yokk ko ci liggéeyam mook Baye Laat mi yàlla defal leen jàmm ci barke Alxuraanu Karim maa ngi bëggee ñëpp képp kuy bëggee Mbaye Gouyegui maa ngi lay bëggee maa ngi bëggee Mohamed Tamba maa ngi koy bëggee bu baax Sakho Awsa Lamine Youssou ak ke booy bu moni bi Alaaji Mor maa ngi koy bëggee Mor mii ci ginnaaw am na 10 gel maa ngi bëggee Fat Diop sama chéri nag Mor mii am na 10 gel maa ngi bëggee ñëpp daal Medina 1 ba 45 maa ngi bëggee ñëpp maa ngi bëggee Mor Baye Fall sama doomu ndey sama xarit ma centenaire Malick mécanicien ñoom liiru dawalkatu moto yëpp maa ngi leen di bëggee sama mbokk waaw di bëggee sama mbokk Baol yëpp képp ku ne Petersen nag ak képp ku doon commerçant di wax yokkal ma jaay la maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm bu baax a baax di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg coupe bi nag Sénégal day jël coupe bi de vaar nag moom bañuma ko coupe bi doom day coupe bi day ñëw jarul vaar sa yéene nga wax non day sa yéene mooy Sénégal jël coupe bi te Sénégal dafa sama yéene mooy Sénégal jël coupe bi mais li ma lay waxi téere la de Sénégal day jël coupe bi fii laa la ko waxee nag bu la neexee daggal dugal ci TikTok beeg fépp coupe bi Sénégal da koy jël andi ko sama joueur bi nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax Pape Gueye sama xarit. am nga fi sa joueur Pape Gueye sama xarit la. Pape Gueye waaw yow ñu ngi. baay bi la jàllo jéeri kenn du moom. Pape Gueye nii rek ñu ngi dégg. moo ubbi affaire yi de. vocal naa ko ne ko match bi fexe la dugal mais mbëkk bi la def mu xawat kii noonu mais final bi incha allah dina dugal Pape Gueye sama xarit sama doomu ndey Pape. maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm réussite total kooku moom bu ñëwee billet combat billet yëpp lay jël. looy wax pël bi. pël ban. sama doom baay bi ci mat ci football. kan la ci. moo ubbi kii bi de. keroog moo ubbi lii de. Abdoulahat Diallo. ah Abdoulahat Diallo de ñu ngi lay bëgg rek di la wax ne yaa ma gën a xam boo ñëwee infirmier pël yi nga gën leen a jëndal ay nag soow mi gën a mën a jar parce que ku ne ci moom ca la nga commencé ca ngay gën a kii pël la nag nee nag. ñu ngi koy ñaanal jàmm di ñaanal Sénégal ñëpp am jàmm réussite total di wax na ñëw nag bu ñëwee nag na jëndal pël yi ay nag moom pël moom boo ko jëndalee nag rek laal nga xolam desalatoo ko dara yaa ma gën a xam. ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf di leen jaajëfal di leen kontaane Mbaye Gouyegui la woon le grand champion di bëggee ñi nga xamante ne ñooy bëggee pël bu rafet surtout Mouhamed kenn la ci commentaire yi Mouhamed Samb borom suprême maa ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm di la wax ne que maa ngi gis wow nga wala tooy na ba ma dajeeg yow nit ëpp la problème ay leen di commentaire di yàbbi nit ñi musiba ba leen loolu ñun dañoo may yaay ami papa am lépp
mais mënu ngeen a bàyyi toog yor sa téléphone di wax dara ci vidéo ngay wax lu ñaaw baleen lool ñun dañoo am ay yaay am ay baay est-ce que dégg nga ma nay rafet ñun yéenew ñu kenn lu bon di def lu rafet sénégalais ci lu rafet lañ ko xam mais chaque jour rek commentaire yi da ngay gis ku la ciy wax loo xam ne di lay yàbbi loo xam ne wala yéen amu ngeen leneen amu ngeen yaay muñal nag mënut a ñàkk tamit nag nee nañ bu noon amul jom du yokk waaw mais ak lu mën a am lu rafet daa baax xam nga tey jii nit xamoo ko xamula nga koy saaga wala nga koy wax lu ñaaw loolu amul njëriñ moo tax mais nag da nga leen di gën a raw rek nit moom feek ñu ngi wax ci yow jàppal ne yaa ma gën a xam. ay ca mbay mooy loolu. gars yi mel leen ni laxaat bu xarañ loo ak Mouhamed mi may wax nii xam nga nan naa es daal commentaire ñeneen ñi nag après xam naa dinaa bind seen tur di xal di leen di béggee waaw di leen béggee man nag samay ñi may commentaire wax dëgg waa diaspora bi yow kenn du ñoom waa diaspora bi da ngeen a kii quoi waa diaspora bi moom ñu ngi béggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaw mooy loolu. samay gaañ lañ diaspora bi du ma taay di leen béggee ndax mënoon nañoo toog di ma yëkk xeteme wala melangaan du ma ci mun dara may mais dañ may béggee di ma tiitaroo may béggee Modou Baye Fall borom xel comme automobile sama góor sama xarit borom ñaari galon yi bëgg pël bu rafet ba mu jeex ma lay ñaanal jàmm waaw garage bu mag ba ca Parcelles unité 15 oto bu mu jaayul baaxul lu mu réparé wul baaxul Modou Baye Fall na sa jàmm yàgg waaw ak Sengaan automobile sama xarit moom it mu ngi nekk ci VDN bi di jaay oto di luwe wax dëgg neex yàlla sama góoru bopp yi maa ngi leen di béggee Kara sama rak sama xarit borom seen onglerie yow sama carrière bokk nga si yaa ngi ciy jàpp yaa ngi ciy wax ma lay ñaanal jàmm place bi yàlla na gën a ful di ñaanal ñëpp jàmm Mbaye di la ñaanal jàmm di ko ñaanal sa adversaire ba jour si incha allah que le meilleur gagne di leen jox rendez-vous ci beneen daanaan beneen champion nga ne. suur ba mënoo am jàmm. ay ca jërë ngeen jëf.